suñu les contes de chez nous. léeboon di nag moom benn waay la woon quoi moom chaque jour rek day tux quoi day tux bu metti mu bëgg koo din nag mu dem ci benn sëriñ di sëñ man daal damaa bëgg a bàyyi tux sëñ bi ne ko demal dinaa la defal ay mbir waaye nag boo xëyee loo gént rek ñëwul wax ma ko loo gént rek daal boo xëyee wax ma ko léegi nag waa ji dem te dugg di gént di sëy ak jabaru sëñ bi mu xëy suba ak ci sëñ bi ne ko waa sëñ bi yow man damaa gént di def nag suñu noonu de mu ko naan laa gént xamoon naa ne kay baga tux moom xamoon naa ne baga ko waay sama liggéey bi mënul naax saa yoon mun ko damaa gént di kii mun ko waxal ma dégg damaa gént di seeg sa mu ne ko mbaa gént nga may nangam daan sa ndey